gannaaw loolu suñu xutba tey mi ngi jëm ci xaaju ñaareel bi ci liñ tàmbali woon ci doxalinu Omar ibn Abdul Aziz muy xalifa boobee nga xam ne borom xam-xame l'islam dëppoo nañ ci ne mooy ki juróomeel al xulafaau rachidun ci njubam ak ci maanduteem ak ci doxalam l'islam dundal ko ci boppam ak ci njabootam ak ci mboolem xeet wi. koo xam ne njiit la ndax buur la ndax njiit la woon loo xam ne mooy jiite julit yépp ci kaw suuf ci jamonoom. te waxoon naa la ne lam jiite ci kaw suuf doonu du woon lu tuuti du woon as réew ndax la tàmbalee Chine ba àgg France Afrique ak lu bari ci aasi nekk ci biir jamono yooyu mooy réewum l'islam. loolu lépp la Omar ibn Abdul Aziz jiite woon te doonul woon mang moo xam ne dafa dem ba jeex ñu ne kii kët bu dëddoo dafa soxlaatul àdduna waaye biñ koy méng yan bu diis boobu responsabilité bu màgg boobu fanweeri at ak juróom képp la am. kon muy borom xam-xam bëb l'islam di ku yaru ci l'islam di doomi daara doon koo xam ne itam buur la kon ndax moo jiite mboolem xeet bi. jamono jim nekkoon jamono ju tedd la ndax soriwut jamono yu wax yu ci seekal bu njëkk bi bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee ci la doon dund. kon jege na yemul ci jege jamono jooju waaye liñ doon dund ci jamono yu wax yu moom la doon jéem a toxal di ko indi ba nit ñi mën koo dellosiwaat di ko dund ci jamono joo xam ne nag jamono ju jaxasoo la woon jamono ju lëj la woon jamono joo xam ne maandute jafe woon na lool ñàkk tasaaroo woon na lool ndeke ñàkk maandugo moo ko indi woon. te it loolee mu doon jéem yàlla amal ko ci loxoom muy fexe na ba xéewal tasaaroo na ci xeet wi njub delsi na ku dib tooñkat ku ne jàq nga lu waay néew néew doole it sam xel dal na amal na ko ci diir boo xam ne duñu wax ne dafaa am ñaar fukki at mu door a sotti wala dafaa am fukki at mu door a sotti waaye ci ñaari at képp ak juróomi weer yu tegal ay fan loolu Omar ibn Abdul Aziz am ci xilaafa gi daal di génn àdduna. kenn ci bindkat yi day wax ne dama bëgg ngeen jël seeni xalima xalaat nag naccal seeni xel xool ka ngeen bëgg mu àtte leen na ngeen bëgg mu mel na ngeen bind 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 ba jeexal wépp melokaan bu ngeen jàpp ne bu baax la rek bind leen. nee na su ngeen noppee loolee nga xam ne ci seeni xel ngeen ko doon naccal bu ngeen ñëwee ci Omar ibn Abdul Aziz da ngeen di fekk lépp mat ba mu teg ca leneen sax loo xam ne nekkul woon ci seen xel. kon mbokki julit yi Omar ibn Abdul Aziz yàlla may na ko tawfiix ci mu def lim bëggoon ci diir bu gàtt waaye buñ xoolee danañ gis ne ñaari mbir ci la tegoon yëfam moo tax aw doxalinam bu dee dañuy wax plan d' action ba ñuy doxale muy xutatu amal Omar ibn Abdul Aziz xutatu amalam wala plan d' action daf ko tegoon si ñaari mbir loolu moo tax borom bi tabaraka wa taala defal ko tawfiq. bu njëkk ba mooy ni maandoo woon ci wàllu alal ji ak ci wàllu ni muy tànne ñi muy liggéeyloo ñi muy nekkal bokk na ci li nu koy won mooy bi nga xamee ni ñëw na lim njëkk a def mooy ñi nekk ci région yi kenn ku nekk lu génne ca région ba delloo ko ci ñoom su demee nag ba ñépp jot li ñu war a jot ba àggal mu des bu boobaa yónnee ko mu ñëw ñu def ko ci baytul maal trésor ñu mën ko cee dugal. koo xam ne dépense yi génne wala taxe yi génne ci waa région am doyu leen mu ne la ñëwal ñu jël ci baytul maal jox la nga mottali kon noonu la déparé ci wàllu joxe. diir bu gàtt alal ji daal di bari lool ci baytul maal mu commencé di ci def ay njariñ yoo xam ne yu jullit yi di njariñoo la àgg na ci jëlale naa wàllu santé ak yu ci aju waaye àgg na ci defar ay kër tabax ay kër ci yoon yi ak ci dëkk yi
yoo xam ne la ko tax a jóg mooy gan ñi. Gan gu fa jaar te amul fu mu dal, bu dikkee daf fay dal lekk mag naanama nga fa ba ba muy jàll fa mu jóge, ñu tuddee ko duurut du yar. Mboolem ñi nga xam ne dañ doon jot ay salaire yu néew, ñi xool seen i njaboot, su fekkee liñ aajo wu ëpp na liñ leen doon jox mu yokk ko ba mu wóor la ne lii doy na la yow ak sa njaboot. Mu seet borom xam-xam yépp dajale leen ak jàngalekat yi, mu ne leen bu leen jéem a liggéeyeeti leneen lu dul jàngale, jox leen lu leen doy sëkk ba aajo wootuñ di tàllal seen loxo kenn. Képp koo xam ne dafa silmaxa, mu jël ku lay womat état bi yoreel ko salaire. Képp koo xam ne dafa feebar, mu jël surga boo xam ne moo nekk ci sa wet di la liggéeyal ba ngay wér état bi yoreel ko salaire am ba kero ngay wér. Wax ne mboolem ku ma représenté fi béréb, seetal leen ma nit ñi yor ay bor, ñu seet ñi yor ay bor ñëpp mu fay seen i bor ba mat sëkk. Jullit yi nga xam ne dañ leen a jàppoon ay pérition ci ay béréb, mu ne dem leen seet yi kenn ku ne ñaata moo ko mën a jot, ñu seet la ko mën a jot mu joxe loolu ñu jot ñëpp. Mu ne nañ ma seetal fu jirim nekk, ñu xool fu jirim nekk mu warlu njàngam ak ay dépense am ak lépp loo xam ne lu mu soxla la. Kon noonu la def ci alali état bi jàmm daal di tasaaroo. Bokk na ci loolu maandu teem googu ci wàllu sàmm alali réew mi ak moomeelu nit ñi, mooy nettali yoo xam ne ñi ànd ak moom dañ koy nettali bu baax a baax. Ñi wone ne lépp loo xam ne état bi moo ko moom musu koo nangoo jëfandikoo ci loo xam ne yëfi boppam la, waxuma la nag keneen ku dul moom. Nettali nañ ne kenn ci gouverneur am yi mas naa ñëw seet si ko guddi ngir mbir moo xam ne mu jamp la. Bi mu ñëwee ci guddi gi, Omar taal lamp bi, ñu toog ci fi mu daan recevoir nit ñi fee ne bureau, mu wax ko yitte ji ko tax a jóg jëpp ba noppi. Bi mu noppee ci yitte ji nag ba jeexal, tàmbali di ko laaj nu sa wér gi yaram def ak nu waa kër gi def. Bi mu ko daataan tontu mu fay lamp bi ba àggal door koo tontu. Ñu continue seen waxtaan ba jeexal, kooka tàggoog moom. Bi mu tàggoog moom ba noppi mu ne ko damaa gis bi may doore ñëw di waxtaan ak yow lamp bi day tàkk, te li ci newoon ci pétrole jeexut. Ci digg waxtaan wi nga jekki-jekki fay ko, lu tax? Mu ne ko bi nga ñëwee di waxtaan ak man ci mbir moo xam ne ñëpp a ko bokk, booba sañoon na maa taal lamp bi ndax lamp bi ci baytul maal la jóge, alali réew mi la. Bi nga ci noppee ba di ma laaj na nga def nag yow ak sa njaboot, xam naa ne lamp bi sañatu la tàkk, loolu moo tax ma fay ko. Kon loolu ci lenn ci imelokaan yi maandu teem la woon. Bokk na ci rafetaay boo xam ne doon na ko tànn ñi muy liggéeyandool, muy ñi muy diisu wëlëb, ñi koy jàppale, moo di dafa seetoon ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi, ñooy ñi ñu xam ci ñoom njub ak ragal yàlla. Mu ne leen yéen yéen ñi may diisool ci samay mbir, mu ne leen xoolal leen ma lépp lu dëng ci man ngeen wax ma ko, lépp lu jub ci man ngeen soññi ma ci, ndax man kat yan nañ ma yan bu diis muy responsabilité xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey man lañ ko yan. Kon dimbali leen ma tànn juróom-ñaari nit, ne leen yéen yéen lay waxtaanal guddi gu nekk, waaye maa ngi leen di jox ñetti charte, ñetti condition yoo xam ne mooy tax ma continuer di waxtaan ak yéen. Ba ci njëkk mooy bu leen jëw fi man nit, bu leen ayibal nit itam, booba charte bu njëkk bi. Bi ci des mu ne bu leen waxtaan ci lu aju ci mbirum àdduna. Bi ci des mu ne bu kenn kaf foo xam ne maa nga fa. Juróom-ñaari borom xam-xam yooyu d'accord ak moom ci loolu. Ñu ne niñ daan def buñ mosaan reer, dañuy dajaloo tàmbali di waxtaan ci dee ak la nekk ca gannaawam. Waxtaan ba seen waxtaan jeex jóg dem. Nee na suñ daan waxtaan bay jóg, dañuy mel ne ñoo xam ne dañoo nekkoon ci ab néew di ko denc ba noppi. Guddi gu nekk ci lu mel noonu la nekkoon.
bokk na ci ñi ko gënoon a jege ci ñu muy diisoon Muzahim. Bi mu jotee ci xilaafa gi rek da ko woo ne ko Muzahim kaay, mu ñëw mu ne ko yow dama laa mas a gis ci benn ruq ngay julli yoor yoor, julli goo xam ne kenn gisu la ku dul yàlla. Loolaa taxoon ma bëgg la ngir yàlla, kon kaay dimbali ma, kaay bokk si ñi may dimbali. Soo ma gisee ma tooñ kenn, jàppal ci sama baatu mbubb nga deme yow doomi Abdul Aziz, ragalal yàlla. Kon noonu la doon tànnee ay nitam. Benn bis Salim ibn Abdullah ibn Omar ibn al-Khattab bind na ko benn leetar, leetar bu tàng, ne ko yow njiitul jullit yi, yëgal ne day aw nit jiitu woon nañ la fi ci nguur gii nga nekk, ñooña alku nañ. Xoolal boo xoolee da nga gis seen i bàmmeel, xoolal boo xoolee da nga gis ne seen bët yañ doon xoole bànneex ya, bët yi ci boppam lekkees na ko faf. Seen biir yañ doon dugal lekk yu lewut ya, sax ya lekk na biir yooyee. Seen lex yañ doon jengal ngir rëy rëylu ci kanam nit ñi, lex yooyee sax yaa ngay dox ca biir tey. Kon yow amirul mu'miniin wattandikul, bokk ci ñi nga xamee ne des leen di tëj ci jahannama ëllëg bis boo xamee ni ña ngay libéré ñu maan, nit ñu maandu ña. Mu jàng leetar ba dal di jooy jooy yu metti, dal di ne yàlla, yàlla boo ma boole ci ña ñuy tëj bis boo xamee ni ña nga libéré ñu maandu ña. Kon noonu firiwul woon rek ne leen, ne leen kaay leen diisoog man, waaye suñ waxee lu tar wala ñu njàng mu jàpp leen wala mu dóor leen, waaye daf ko doon dund itam wax ju tàng ju metti lu ne la daan dégg, waaye du teem xam ne ñii dañ koy laabiire mën na koo jële ci ñoom. bokk na ci maandu teem googu mooy xatal gi mu xataloon ci boppam ak dundam, dund gu metti la woon gannaaw bu mu jëlee xilaafa gi. Àggoon na ci soxnaam da doon wax ne depuis bi Omar doonee njiit ak léegi gisatul lu neex, lu naqari rek. Ki nga xam ne moo doonoon surgaam bi nekk ci këram takkoog moom daf ne damaa xëy liggéey ba wàcc ñëw soxna si, muy soxna si Omar, jox ma un sëb ne ma añ bàngoo, nee na may lekk. Ba noppi ne ko ah bis bu ne rek sëb, mu ne ko ah loolu de mooy ñamu kilifa gi, mooy ñamu borom kër gi. Ginnaaw borom kër gi ci sëb ñu lay lekk, benn bis surgaam boobu dafa war mbaamam di dawal romb ko, mu ne ko taxawal. Mu taxaw mu ne ko nit ñi lu ñuy dund, kayfa xaalu naas, nit ñi ci luñ nekk. Mu ne ko amirul mu'miniin nit ñëpp ngi ci jàmm, ba mu des yow ak man ak mbaam mi ma wax noonu rek son. Maandute googu nag ak njub googu jur na ay mbir. Mbir ya la ci gën a fés mooy dem na ba ñàkk amatul. Ci xilaafa ko Omar ibn Abdulaziz képp lañ mas a dajale asaka di seet kuñ ko jox amuñu ko, fekk ndekete ñëpp génne asaka da leen a war, waaye amatuñ ku lekk asaka ji, ñu jël ko def ko ci baytul maal. Bokk na ci leen koy won ci maandute googu ak kéemaani yàlla yum ci wone Alhasanul Qassab dafa nettali mu ne man de maa gis ci sama bët ci jamono Omar ibn Abdul Aziz ak jur gu nekk ci àll bi di for ay xaraki bëy, ay tilli jaxasoog ñoom di dem ak a ñëw te defuñu leen dara. Nee na loolu doon kéemaan ci man, ma laaj sàmm bi ne ko waaw lii lu mu doon. Nee na mu ne ko su fekkee ne bopp ba jiite jub na, cër yépp dañuy jub, tilli sax tooñatuñ. Moo tax Malik ibnu Dinar rahimahullah mu ne Omar ibnu Abdul Aziz bim doonee ab xalifa rek ña doon sàmm gàtt yi ca àll ba te yëguñu ko woon dañoo xëy ne ah jiit jullit yi day am nañ njiit lu jub, ndax gis nan ne tëli laalatuñ suñ gàtt yi. Nga xool loolu. Kon tomb bu njëkk boobu nga xam ne ci la teg plan d' action mooy maanu ci wàllu alal ji ak ci jëmmi boppam ji. Ñaareel bi nag moom te mooy bu njëkk ba sax, ndax booy fondation bi lépp
mooy ni mu ragale woon sunu borom tabaraka wa taala. Ragal gi yàlla moo waral adduna gi tuuti fi moom. Soxnaam Fatima nee na Omar am na benn bis genn ngoon mu yendu ci aajo jullit yi ba yent sox, mu fay lamp bi ñëw julli ñaari rakka. Bi mu jullee ñaari rakka jël ay loxom teg ci boppam di jooy-jooy yu metti, rangoñ yi di tuuru. Léeg-léeg mu yëkkat ba ma ne ah kii de boo ruux ga dem na. Nee na mu di ko def ba asamaan set, mu julli ñaari rakkay fajar dem julli ji suba. Xëy woor yendu ca loola. Nee na biñ demee ba bëccëg ma ñëw ci wetam soxna Sey wax, nee na ma ni ko ah amirul mu'miniin, li nga fanaane bi yendoo ko tey ji metti na de, xanaa dafa am lu xew, dafa am lu la gaar wala lii lu mu. Mu ne ko damaa xoolaat sama bopp, fekk ne man lii ñu ma méng muy lii ñu ma yan dafa rëy, muy mbirum xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Seeni mag ak seeni ndaw, seen nit ñu weex ak seen ñu ñuul, ñëpp ci kaw suuf tey jullit yi seen mbir man lañ ko yan. Ma fàttaliku ne boo demee am na ku tumuranke ku nekk fu sori koo xam ne munta jot si ci man, am na ku ñàkk ku nekk fu sori ku munta jot si ci man, am na ab jirim bu nekk fu sori boo xam ne amul bàyyi munta jot si fi man. Ma xam ne ñoo ñëpp man mii la ko yàlla di laaj ëllëg. Nee na te ma xam ne it bu boobaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy taxaw di layoog man. Ma ragal ne man mii bu boobaa du ma amul lay. Nee na loolu mooy mbir mi nga xam ne saa bu ma ko fàttalikoo adduna ñuul kukk fi kanam, fi sama kanam, samay rangooñ tuuru, sama xol jàq. Daal di wax loolu daal di yëkkat daal di jooyaat. Kon loolu ragal yàlla gi mooy tax nit ki xam responsabilité biñ ko yan, waaye bu ñemee yàlla du yëg responsabilité am. Mohamed ibn Ka'b al-Qurashi nee na gannaaw bi Omar ibn Abdulaziz nekkee ab xalifa ba am ay jamono, dama ñëw xool ko gis yaram wi jeex tàkk, karaw gi jaxasoo, melokaan wi soppiku, couleur bi sax melatul na meloon. Te nee na man dama koo xamoon ca Madina ba mu doonee amir, ba mu nekkee gouverneuru Madina dama koo xamoon. Mu yoroon yaram wu rafet, yaram wu fees dell, karaw goo xam ne gu yéeme la akub taar. Nee na bi ma gisee nag mu yor melokaan wii te nekk xalifa, ma di ko xool xool boo xam ne daal ëpp na. Nee na mu ne ma waaw yow de yaa ngi may xool xool boo xam ne daawuma gis nga di ma ko xool. Ma ne ko xanaa yéemu rek ci nii nga jeexe ak nii sa yaram bi mel ak sa couleur bi. Mu ne ma ah yow de lii ngay yéem boo ma gisoon gannaaw bu ma amee ñetti fan ci xabru da nga ma gën a yéem kon. Su boobaa nga xam ne bët yii ngay gis luqiku na ba sax ya nekk ca, lex yii ngay gis nii sax yaa nga ca, sama bakkan yeeg sama gimiñ gi sax yaa nga ca biir, kon da nga gën a yéemu. Naka mu wax loolu daal di yëkkat daal di jooy. Kon kooku mooy Omar ibn Abdulaziz mbokki julit yi. Omar ibn Abdulaziz gannaaw loolu la ca tegu mooy ak faatoom ñoom, ndax kuy dund ku ne dee ngay nekk. Waaye nag faatu goo xam ne réalisé na loo xam ne su amul woon kuñ ne réalisé nañ lu mel noonu ci diir bu mel noonu ak fekk jamono ji yàqoo noonu, kon nga weddi ko ne mënta am. Waaye nag réalité moom mënesu ko weddi. Sababu faatu Omar ibn Abdulaziz, xam ngeen ne gannaaw bu mu dikkee fekk Banu Umayya alal yi doonoon alali tooñ yépp da koo nangu delloo ko ci Baytul Maal, tax na mu am ay noon. Surga bi nekkoon ci këram, benn surga ci surgaam yi nga xam ne ab jaam sax la woon, moom lañ jox tooke posen poisson lañ ko jox, mu def ko ci aw ñam jox ko Omar mu lekk daal di feebar. Docteur yi ne ko yow de dañ laa tooke
mu ne bis biñ ma toogee xam naa ko. Woo jaam ba mu ñëw mu ne ko li nga def lu tax nga def ko, mu ne ko gaa ñi dañ maa jox junni dinaar ne ma naa ko def, loolu moo tax ma def ko. Mu ne ko anamu, mu dem jëli ko ne ko junni dinaar yaa ngi, mu daal di koy jël def ko ci baytul maal ba nopp, ne ko dawal bala ñu laa gis, dawal bala ñu laa jàpp. Waaja daw ci bisub kon korite la Omar xëy ñu tàmbali gis ko ci Sukraat. Maslamat ibn Abdul Malik ñëw jege ko ne ko yow amirul mu'minin, mbir de ngi ci yow, ku la gis xam ne sa mbir soppiku na fi mu nekk, te yaa ngi fi bàyyi ay gone yu tuuti yoo xam ne bàyyiloo leen alal. Da ngay bind ab dénkaane boo xam ne danga ma leen di jox ma yore leen sa gannaaw. Omar jóg diju daal di ne ko ah, bàyyi lu ma leen alal de, waaye du seen droit laa leen xañ, loo xam ne seen àq la ma xañ leen ko déedéet, waaye it nag mënuma leen a jox luñ moomut. Daal di ne ko samay doom ñaar rek lañ mën a doon, ku jub jaar ci siratul mustaqim kooku nee na yàlla moo koy ubbil bunti tawfiq, keneen ki mooy ku dëng nee na ku dëng du ma la dimbali ci alal di la dëgëral ngay gën a mën a dëng. Kon ñaar ñooñu rek moo fi nekk. Daal di ne wool leen ma gone ya, ñi woo leen ñi xale yu tuuti mat fukki gone ak nàngam. Biñ dikkee ma xool leen tuutaay baag, bët yu lewet yaag, melokaanu gone wa, yaramam daw, rangooñam génn. Mu ne leen yéen samay doom, xam leen ne seen bàyyi ñaari mbir a ko seqoon. Benn mu bàyyi leen fii ngeen doon ñu riche, ñu yor alal yu dul jeex, moom mu dem tabbi sawara. Wala mu ñàkkal leen xañ leen lu ngeen moomut, te bu ëllëgee mu tabbi àjjana. Mu tànn nag ngeen doon ñu ñàkk ci alali jàmbur, ndax yàlla bu ëllëgee mu tabbi àjjana daal di ne leen, waaye ne ki ma leen di dénk mooy yàlla mi nga xam ne képp ku baax moo lay méngoo, mooy doon sa kilifa, mooy yor sa mbir. Daal ne leen mën ngeen di dem, mën ngeen a dem, yàlla na leen yàlla musal, gone daal di jóg dem. Mu tàmbali nag di déeyanteeg boroomam ci ak ragal yàlla gu mat sëgg, di wax yow sama borom, man de maay ki nga xam ne danga maa joxoon ndigal ma gàttañ lu, maay ki nga xam ne danga maa tere woon ma def la nga ma tere woon, waaye nag aw ma lenn loo xam ne lu may mën a yaakaar la lu dul ragal gi ma la ragal, ak sama rafetu njort ci yow, ak it xam ne amul benn góor bu yeyoo jaamu bu dul yow. Daal di ne nit ñi mën ngeen a dem, nit ñi jóg dem mu tàmbali di jàng laaya alquran bii nga xam ne day wax ne tilka daarul axira, loola day mooy alaxira, mooy àjjana. Naj'aluha liladina la yuriduna uluwan fi l ardi wala fasada. Mu ne alaxira àjjana, yàlla nee na maa ngi koy waajal ñi nga xam ne rëy rëy lu wuñ kaw suuf, nekkuñu ci kaw suuf itam di yàq. Wala aqibatu lil muttaqin, muj gu rafet, muj gu baax, ñeel na ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla. Bi mu jàngee aaya boobu, ña nekkoon ci biti di ko déglu mooy kàddu giñ mujj a dégg ci Omar, lammiñu Omar ibnu Abdul Aziz, mu daal di faatu. Kon Omar ibnu Abdul Aziz faatu na génn na àdduna, waaye aw turam akub liggéeyam ci lislaam faatuwul génnul àdduna. Ñu baax ña nag noonu la seen mbir demee. Loolu moo tax jullit yépp dëppoo ci di ko jooy ba yëmut ci jullit yi, ba àgg ci nasaraan yi, nasaraan yi. Bu rom ci jamonoom ñu naan ko Lyon 3, am na wax ju rëy jum wax ci Omar ibnu Abdul Aziz bi mu faatoo. Daf ne bu fekkoon ne am na kuy dundal aw nit ñu faatu gannaaw Isa, nee na kon Omar ibnu Abdul Aziz dana bokk ci ñiy dundal aw nit. Daal di ne man yéemuma aw ma genn jaaxle ci xool ab labbe wala dëddu këtub àdduna ab sufyanke boo xam ne daa dem làqu ci ab ruqam ne man damaa dëddu àdduna te fekk dafa amul dara. Waaye nee na li may yéem mooy koo xam ne ngóor àdduna li ci biiram daal di fekk si la, ba noppi nga wéq ko ak sab tànk daal di jublu
la nga xamne mo nek fa sunu borom tabaaraku wa ta'ala neena lolou mo yeen kenn ci labbe yi dafa joy bi Omar Fato ñu ne ko waaw loy joy yow bokko ak mom diine mu ne dafa nekkon ak leer ci kaw suuf leer gogou fay leer nak bu ñewé di leral ñepp lay leral motax ñom nasaraani yek ñu nekkul ay julit ñepp ci jamm lañ nekkon ndax jappatu ñu woné kenn dana leen togn ci lenn lepp lu seen ak dana ci jot kon nonu la l'islam mel nonu la l'islam doon jëfënte ñom allahumma akhrij min aslab hadhihi al ummah